man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ña teg ci kolos bi. donge dañ doon fàkku Karbala ca fin ba tuuti nga ñamal leen ci rek murid yi de loolu la Karbala waaw Karbala de Moustapha Karbala lu mel ne moom nag am na yu ko jiitu te bindoog moom te tiise na moom sax wala sax nag duñ na gën koo tiis waaye du tiise ne moom mbaa xam nga ne ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du Abu Bakar ñu topp ci ginnaaw yëpp dañ leen a rey Seydina Umar ibnul Xattaab xoolal ni mu toll fukki at ci xilaafa gi nga xam ne moo dajj palais romain ya dajj palais perse ya dugal fa lislaam ba jël ñaari lami Kisra ya solal ko Suraaxatu ma ko sallallahu alayhi wa sallam digoon ba mu koy dab xam nga jàng saaxu Suraaxata sirran kay yëjee abi wa an yakun ajruhu miqdaaru wa amma bi jawaadin kay yëfoo ma yoxtaa min al ajr sama tef gis nga Umar ibnul Xattaab moom waxtu fajar kàbbar bi mu naan allahu akbar fekk ku ñuy wax Fayruus Abu Lu'lu'ata mooy paaka ñaari boor foo ko laal rek mu gaañ la moom la ko fekk fi muy kàbbar rek mu dëpp ci xol bi ñetti yoon jam-jam bi ko faat mooy jam-jam biñ jam ci ron jumbux bi biñ jëlee ndoxum tàndarma xooj ko jox ko bi mu naanee ndox mi génn foofu docteur bi na ko fayal say bor yi ca tokk nag bul fàtte ne nag borom daraja ju màgg noonu ci lislaam fu ñu ko reyee balaa deret ja di dal téeméeri junniy bakkan dana ko fekk bu dee yonant lu mu néew ñetti millions yi bakkan dana ko fekk deret ji ba lay dal gis nga Seydina Omar tamit moo waral ci la caabi ja dajj ko bakkan Seydina Ousmane ibnu Affan lu ko gën a tiis te ña ko rey ñoo gën a tey ci ma nga xam ne doomu Seydina Aboubacar Si moo njëkk a ñëw ñàddu ko téye ko daanaka jël catu xeej bu ñëw fi ñu tolli mboros ko fii ba fii dakk Ousmane ibnu Affan tiim kaamil bi muy toll fa sa yegg fii kaw mu laaw ji ci suuratul Baqara fa lañ ko rendi deret ji boo demoon ca kaamil ba ci kaamil ba tey deret ja ma nga ca deret Ousmane ja ma nga ca kaw aaya jooju Seydina Aliyun waxtu fajar la naan hayya ala salaati hayya ila salaati ila salaa Abdullah ibnu Maljam kar ko jaasi ji ñu toog ñu am poisson la ko tëgg fii ci digg bopp bi ba deret ji fastoo ci sikkim bi Seydina Hasan mi di taawam wuutu ko jabaral lañ neexal mu tookee aw ñoom jox ko mu lekk Zubayda moom it wurus wañ ko joxoon di ko neexale mu toog ba xolam sedd mu dem di ubbi wurus ba dem ubbi fekk wurus soppi ko ay yàlla soppi ko yu tëb mu daw te dañ ko ne boo reyee Ousseynou moo awee buur dana la takk buur ni ko xalaatuma laa takk Ousseynou gis nga kon mbirum Ousseynou soog a ñëw Ousseynou nag li waral mbiram siiw gën a tee yaatu ñaara ko waral suñ mbokk siyaa yi moom lañ jël at mu jot di ko màggal waaye ca dëgg-dëgg ñoom it niñ koy màggale sëriñ bi loolu jaru ko yonante yi rend nañ fi ñu bari afa kullamaa jaakum rasul maa laa tahwaa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtul yonte yàlla Yaxya ci kaw minbar bi la nekk di jul ñu fekk ko dagg bopp bi teg ko ci palaat te jigéen ju bëgg a njaaloo dong kat moo wax buur ne ko li may neexale ba ma nangu mooy nga reyal ma Yaxya nga xam ne canu njaaloo daanaka ci lañ reyee Yaxya yu toll ne yonte yàlla Yaxya nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk na nga taxaw ci kanamu yàlla ëllëg mu ne la mas nga maa tooñ baal naa la ko naan la ko topp ba mu des Yaxya moo mus mooy yàlla mosu koo xalaat bakkanam biñ ko dañoo dagg boobu teg ko ci palaat waaye ba deret ji bajee ba ne yuréet suuf si bax nag suuf si bax rek waaye gis nga li ma la waxoon léegi téeméeri junni buxtu nasara ñëw na rendi ko ci ñoom jàpp téeméeri junni ay jaam yóbbu leen Irak dëkk ba daal di maasal ba téeméeri at gis nga ni ma la ko misaal ci ginnaaw dëkk ba soog a tàmbalee dekkiwaat Ousseynou nag moom niñ ko defee dafa ñaaw ndax ñoo ko bind lettre ni ko ñëwal danañ la aar wateeg yow maanaam fal la nga nekk buur jullit mu ñëw ba ak si ñooñu ragal buur ñëpp mën ko ginnaaw dugg ci seen kër yi ñooña kar ko ndaw yi Yésiid yi juróom-ñaar fukki nit la àndal ñoom ñëpp dañ leen a rey kenn dong lañ ca bàyyi reyuñu ko mooy ki mu tudde baayam mooy Aliyu Zeynul Abidina mooy borom xam-xam bu bari ba moo doon wax yaa rubba jawhara ilmin law aboohu bihi la qila li anta mimman yabudul wasana wala stahala rijalun muslimuna dami yaraw na aqba ma yaatuna hasan xam nga lu tere ñu rey ko
Ubaydullah ibnu Ziyad dana def ne xale bee des na mu ne dem leen xool naq ba su amee kawari naq rek rey leen bu amagul kawari naq nag jarut a rey ñu xool naq bi amul kawari naq xam nga ko mëtagul dara moo waral ñu ba ko fi kooka kat xoolal mboolem sët bu Seydina Useynu am ginnaaw gi ca kooka la jóge Zeynul Abidin gis nga sëñ Tuubaa di ko tudd ci Tuhfatu bi Zeynul Abidin boobu moo ne moom it dañ koo rey balu fett lañ dóor ci biir jëbi ba mu dugg ci yóbbu gaa ñooñu sëti yonent li ñuy tedd Ousseynou nag gis nga li ma la waxoon moom millions yi bakkan sabab na ñu rey leen ba mu faatoo gis nga kàddu ya nga xam ne dégg nañ ci kaw asamaan Imaamul Xasaali sax joxe na misaal ne keroog ba ñu reyee Seydina Ousseynou la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem troisième monde keroog la jóge ci ruuxam jóge ci tollu ko asamaan su njëkk dem ñetteelu asamaan ngir mere waa adduna waaw naa daal sëñ bi fekk tey man su may àgg kaw damaa war a jàll Ndakaaru te kii kon ngeen jéggal ñu ba beneen yoon xanaa nga jox kàddu gi ñeneen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa jërëjëf. man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ña teg ci cloche bi.